مالا للفطين. يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي توبة قبل المنون. يا منازل قريت بيابس العلم وكاظمة جنانا للقطين. يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي توبة قبل المنون. يا عهدت بيا وكنت رخي بال أحادث من حديث ذي شجون. يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي توبة قبل المنون. أندى ما ناب دور نيرات يقر العين خدن من تنين. يا إلهي يا إلهي يا إلهي توبة قبل المنون. وصرع صرخد قلنا نياما فما يقضان في داجي جنوني. يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي, إلهي توبة قبل المنون. فنصبح أم موسى من فراغ وقد كنا على طيب القرون. يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي توبة قبل المنون. وخلنا والظنون لها غرور مسلمة من الدهر الخطون. يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي توبة قبل المنون. وما كذب الزمان بأن أتانا ونحن ذو اغترار بالحجون. يا إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون. وكان الدهر يرمينا سياما فأفنى ذاك عادته قرون. يا إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون. وكنت أروم عتب الدهر حتى أيست بذاك من علم اليقين. يا إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون. أتدايلني الأماكن لا أنيس سوى شدر الحمام على الغصون. يا إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون. ودع لنا قد واعد أن تسلي فؤادي أو أراها عن الهنين. يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي توبة قبل المنون. Thank you.
bandiraaɓe caggal timmi e fatmi e dinde seeɗe haade ceerno Abdoulaye jangganen alqur'ana timmi e fatmi e dinde Yeah.
Thank you.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على مبعوث الهداية ورحمة ناصر الحق وناصح الظلم منقذ البشرية من براثن الويل والغمة الذي بلغ رسالته وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على محجة البيضاء ليلها كالنهارها لا يزيغ عنها إلى ذلكم وعلى آله وأصحابه غر المحجلين والسم المبجلين ورضي الله تعالى عن المسك الأصفر صاحب سر الأبهر والغوث نافع الأشهر قطب المكتوم والخاتم المحمد المعلوم أبي العباس أحمد بن محمد التجاني صافي قلوب الحوض بكؤوس المعارف والمعاني وعن سائر خلفائه مزوم الأرباح سقاط الكؤوس التي تمسي كؤوس المدان وراح نحييكم تحية طيبة وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bobby, ginnaw bi mu sante yalla dulli ci sayyidina Muhammad nugulen di nuyu nugulen di ziyar nugulen di dokkel di baax baax ñaan yalla mu defal suñu mbir yi adina ñaan yalla yi mu defal suñu mbir yi al-akhirah ci daraja rasulullah di nuyu shurafa wi nga xamni ñoo tok ci jotay bi ñaanal leen yalla yalla yokku leen deugal suma nuyo sayyid muhammad lamin haydar suma soppe bop diko ziar diko dokkel نيو شريف الحسن سلمان حيدر شريف نغلي نوكيل نغلي نعمل يالا يالا يوكل دغرا خمنا شي سما يالا نتا غتي داخ مان خم بو سماي غام اور بي لاي وات اور بي ما جيل مان لاي وات يالا خم wara xaw ñu téle ñu no xam ñu téle ñu di téle kambali ñi jël kaddu gattal kaddu yi ñi waxtaan dal di waxtaan ñepp ñu am lu bëgg ha way jar na sax bu ñu jullé ci ñu sappal bu ñu jullé ci ñu sappal li ma fa jax ndax rasul lay kat ñi joge ci état yi ñew ñi joge bitim rew ñew dañu bëgg bëggal seen xol ci sikra ndax mom yurtu bi ñun ñi kenn ku ci nekk ci mur boy ñew da ngay indalé sa bakk ndax la kat abdulaziz soko indi ki da koy duyel moy rasulullah war jota bi ku ci ñew la nga xol sa bop bala dewe di nga yok wala do yok loolu mu ko amé lu do jota yu barké yi malaika ya ngi photo ñi yéngi filmé malaikul lahi la ziltum min al-qurama huffat bi jam'ikum tuba liman hadar ñeul na
jerejeuf ni kon jota yi dafa jar di bari waye nuy bari lu nuy waxtani rasulullah ma ngi lay wax te ni so ko jey jitu da koy wax rasulullah so ko jey jitu da koy wax ko ko ha so ko jey tak ñaara da koy wax waye bu tombe man am dik la wax ko tak so bëgge am kayit da koy wax rasulullah ma ngi lay wax da nga nek ci rew mi kayit di deugur wax ko rasulullah jël sa top dik ko ko mo yëru ni ñu ñu jugé wu fi mo rasulullah so febaré bëgg wër wax ma rasulullah bo togué 8h fanane nafila di fanane wër ba fajar jox tuddu rasulullah yalla nuyu dede yalla nuyu moy buntu bi mo sallallahu alayhi wa sallam jeuf ci cherif nu lay ñokel xeyda so bis bi ñu ñokel lu mu japp da ma ko baye ñew ndax ci ci bu tedd bi way ci jikko samba cherif sa taxaw yalla yalla yokku lu dëgg am ngir yalla nak da fay ñak waye am ngir yeneen nak ay fan lay def ma ngi nuyu imam yi nek ci taay bi imam al hajj abdullahi ba imam ja imam al hajj abdullahi taw sumu soppay bok ak wa bi tire yeb sayyid muhammad mustafa nas mu koy lokel mom itam ñaanal ne yalla yalla yokku le deugal mu yob ko ci dara ko la yalla ko dubbe ma ngi leen di dox ngal sharifa sohna rabi'a mu ngi leen di ñaanal yalla yalla yokku le deugal ci dara ji rasulullah di nuyu bu baakha baax mbolem ñi fatte yu ñu bi alihi salatu wassalam nek ci jotaay bi ma ngi leen di ziar al hadj muhammad al kabir sen mu ngi leen dokke dina ziyara di ndokel abdul aziz ba al hadj bi bi aw di ndokel al hadj ba ko soppay ko di ndok ci nak ci mo xarit ko lañ ba ba tan ñang mom itam bayyi ko ba senegal jere jef ni ko ñaanal yalla yalla yok ko deugal di ndokel ci faam ko bu ko sunu soppay ko ak wala ni tax yoro bi ne ci jotaay ni di nuyu amadou mbay bu akal ahad ko papalay so xat ko mu koy tokke ya jere def jere def ko ne yalla barke na di tokke el bu baxa baxa bax amadou mbay ban xadi ko su mbay sama lepp ñaanal ko yalla yalla yok ko deugal soxna ru vital mu lay nuyu mu lay tokke ya abi bro mu ngi leen di ñaanal yalla yalla yok leen deugal soxna rugi tam si mu ngi leen ñaanal yalla yalla yok leen deugal nuyu sa borom keur la ci adama saw ñaanal ko mom itam yalla yalla yok leen deugal ci dara di yunus ci alihi salatu wassalam soxna la ja mu ngi dokkel di dokkel de gasso bu tek di nga andal yeb ñanta bu deugé ni yalla bu kenn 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 manke ci dara di rasulullah waye ma ma ngi ko dina ñaanal ni jaare ni ko wa du ko amé ni nga ñaanal li bala ya ko ñoom ñepp ro fi ci dara di rasulullah sina amu dafa wax ni so ne ki ci riw so mu ci xat fofa neena la xassal den tukki ko war ni xamé Nena so nekki ci riw riw ma nga dëkk sa wërsëg dafa xat la nga war a am amoo ko neena demal tuxu demal beneen riw nga seeni ba borom bi subhanahu wa ta'ala wa iza dhiqa rizqa bi balgati mu ne farxam farxam ndax fa ardullahi wasi'atul khata neena demal tukki demal voyage yi
ndax suufu yalla bi dafa yaatu kon ma ngi ñaan ñoom ñu fekk ci lu gëna yaatal seen xol ubbi seen xol téé leen jàppale leen dimbali leen teral leen ndax ma ngi lay wax kenn dina ñëw ci yow nga xoolee ko bët boo xam ni bala yàgg dara yàlla dimbali ko fa kooku nga dimbali woon ëllëg mën naa dimbali sa toog baa mu dimbali sa kër baa maa yow sax mu dimbali ndax rasulallah nee na al xalq kulluhu iyalun min ngi fi yëpp njabot yàlla waaye ki ci yàlla gën a bëgg mooy ki amal nit ñi njëriñ gis na doomu aadama soo ko amalee njëriñ yàlla dimbali la nga laabal sa xol ubbi xol mu yaatal ko yaram ko ñu laaj bi di ànd bor bu ma la nuyoo waaw as papa maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la bëgg daal ñu ko muy baax ndax loolu tamit di sax dama am yóbbante koo xamante ni nii kenn ci soxna yu baax yi ndax ñu naa leen ko xamee rek ñoom ñëpp tabarakallah ay tabarakallah jaariyatullah soxna rahmatullah wut ci chéri wéñi na ci moom wéñi na ci matal jox na Seydou Chérif $1000 xajam yow jox na la $400 mu fi nekk mu ne sa xadime nee na xam na ni nga sortee Chérif xam na ni ngay sonnee ci Chérif tabarakallahu ma daabu na yi $300 ñu ngeen ñaanal ko ma tabarakallahu loolu demal ko bàyyi ma bàyyi ko sharafa ko yow ak ñu léegi nag bu la neexee nga nuyu parce que foona yow dama lay nuyu ñaari yoon ndax fi nga liggéey foofu moo baax ah oto bu amul échange dana daw yow yaa yàq daw oto bu amul échange sax dana daw dégg nga si nga amul ni ajaarama ngóon yàlla nga rusu bàyyi keral ba la jaar ak bu yëngu ci dërëmam joxe ak ay yërëm bi ñoom ñëpp wax maa ngi lay wax yàlla kat xol ak yii la lay xool sëñam bi jërëjëf yàlla yàlla fay la ci dara di rasul bàyyi si nga amul wax ni sa wër sa moxatee bi dëkk leen buxul nee na suufu yàlla bi dafa yaatu jërëjëf jërëjëf waaw jërëjëf jërëjëf merci ñaan ma fàttee loolu nga xam ne kii saafu daal ndeysa jërëjëf sama saafu mu gën nga ñu ngi bàyyi xel maa ngi fi daal si ajala bi ñu koy ñaanal moom itam daal si yàlla yàlla yokk ko dëgëral la 20 avril nag mooy bisu xamul bi tàll lañ ko bëgg nga ñu la 20 avril mooy bisu ajala bi tàll baa xam ne ni 20 avril ci la si gën a mën a dugg fii ci sisa loolu damay ñëw muy anniversaire rasulillah nabi bi la laajee ci weeru ma kañ nga ñëw 20 avril min baaxee na sëriñ na mbi may saa ni jaaxala naa saxatu wa fawzu wa xumu xëy na taal si muy ñu kon maa ngi ñaan yàlla ñi amagul këyit yàlla ñu am ci dara ñee rasulillah dee leen bàyyi lu ñu di julli ci rasulillah cerno bii bi waxtaan ñu léegi ci doon teelam ci salaatu ala nabi ñoom makka nee na boo defee benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon amadou nee na nga def fukki salaatu ala nabi yàlla julli ci yow téeméeri yoon nga def téeméeri salaatu ala nabi yàlla julli ci yow julli yoon te ku yàlla julli ci yow julli yoon sa yàpp yaram xaaral na sama te boo ko rey julli ci rasulillah bi sax du nekk sa yàpp yaram diggante yàpp beeg ter bi leer moo fay leer dee leen bari du ngeen dugg
يدلك رسولا لاي باي صلاه على النبي داي اوبي اي كنت نتدو صلاه على النبي داي دال خول دا اي ام خول بو دال صلاه على النبي دي باري داي في سيتي ادينا صاحب داي باخ سا الله خير داي باخ بو باري لو يدلك رسولا بو جيسو تانو خول ديغو اما نوخ داي ناك كين لا نبا sebo ko xam xam ko ko xam ni day mer takkel du ko def dara su ko gise ba ko bari wax bu gise ko bari wax ko wérante am na ko xam ni du faay du trop da na wérante wérante bu gimu ni di fu bo ko gise digal ko da day day wax mu dal ne ko del bari hu julli ci rasulullah bo gise ci gi ko fi am lo ta am ko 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 neko del bari ñu ci rasulullah ak mag ñi dëkk bo rëgg ni nañuy bari lu ñuy jull ci yaronte bi alayhi salatu wassalam moy bu jubi mom sallallahu alayhi wasallam suñu bëggel ci mom yalla ko yalla gëna doom kam sa ko ci taa ko de adam aisha iliman sire wali waliya cheikh omar da xam ci sama rasulullah tawul takki mom mo musa dal chama ñoo ma ca tawul takki mom mo way ma ngi wax ngir ni salatu salihi ni def da salatu salihi may na cheikh omar suuti yu lu wëru ni Allah Allah Allah
Quando tu vai rolar com a minha carne,
Nossa.
Thank you.
Thank you.
شريف محمد لمين man lay digel ci sayyidina muhammad lu mu am meritam deug la 50 ko jox sayyidina muhammad la lay digel dama tawaxal yaayam jog bu bes tax ni ma lay wax ni defal ñetti beer wala ñetti beer ci lay def bi yaayam di dox ci lay yaay ñepp ni oustad fall ak tawaxal la ko jox mo la ko machallah ma lay digel wo yi ci Thank you.
Siapa Islam? Bapak Ibu Tijani.
الى من بحر من لاجتي اذا صار بحر البحرين والبحر من بحري برو في ديالي كي نقول لي خل ديالي شيخ مصطفى سما شيخ عبد الله سما شيخ الاسلام بوكا مولي كاو دا مني كاي لا كيما كاي لا كيما سما يو صافي كاو ما غني علي ابراهيم لا حيله الى والله يا ياسين مسكنا والله يا ياسين
لكل حد منها ما فيها تبقى محامو يتبع كيوه يدخل
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي توبة قبل المنون أما نازل قريت بيابس العلم وكاظمة جنانا للقطين يا إلهي يا إلهي يا إلهي توبة قبل المنون عهدت بها وكنت رخي بال أحادث من حديث ذي شجون يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي توبة قبل المنون أندى ما نابدور النيرات يقر العين خدن من تنيني يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي توبة قبل المنون وصرع صرخ دن قلنا نياما فما يقضان في دادي جنوني يا إلهي يا إلهي يا إلهي لا إلهي توبة قبل المنون أظن
تصبح أمة موسى من فراغ وقد كنا على طيب القرون. قبل المنون وخلنا وظنون لها غرور مسلمة من الدهر الخطون. إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي توبة قبل المنون. وما كذب الزمان بأن أتانا ونحن اغترار بالحجون. إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي توبة قبل المنون. وكان الدهر يرمينا سياما فأفنى ذاك عادته قرون. إلهي يا إلهي يا إلهي توبة قبل المنون. وكنت أروم عتب الدهر حتى أيست بذاك من علم اليقين. إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون. تدايلني الأماكن لا أنيس سوى شدر الحمام على الغصون. إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون. ودعنا نقاد واعد أن تسلي فؤادي أو أراها عن الهنين. إلهي يا إلهي يا إلهي توبة قبل المنون. وتسخر بي